94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bii di 94 Walf Sénégal way leen di abonné di partager di sem di commentaire jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen voilà Cheikh Bara Ndiaye Mara Niass yéen ñaar ñi dafa mel da ngeen a xamul ni yéen léegi ay kilifa ngeen maanaam yéen léegi yéen ay kilifa ngeen nag voilà Cheikh Bara Ndiaye Mara Niass yéen ay kilifa ngeen léegi warutu leen a xëccoo de voilà Cheikh Bara Ndiaye Mara Niass ñoo nga ci buntu bi di xëccoo yéen loolu warutu leen léegi ay kilifa ngeen de voilà te bu leen fàttali tamit léegi Bassirou Diomaye Faye mooy président de la république voilà semi yi nga xam dañ leen a teg ci buntu bi wala garde lu mu mën a doon ñoom maanaam xamuñu Cheikh Bara Ndiaye wala Mara Niass dañ leen faa teg rek ne leen lii lu mel nii bu amatee da ngeen a war a préparer seen bopp yéen tamit voilà parce que tamit am na loo xam ne ni wax dëgg yàlla xaar bam ni kott nu jonn ngeen bëgg a def loo xam ne vraiment dafay nekk loo xam daal dafay suufe si yéen daal te yéen ay kilifa ngeen léegi naam bu dee patriotes yi xàmmee nañ leen ràññee nañ leen bu baax a baax a baax mais garde yi wala militaires yi wala semi yi ñoom xàmmeewuñ kan mooy Cheikh Bara Ndiaye wala kan mooy Mara Niass déedéet ñoom xamuñu lool ñoom li ñu xam mooy dañ leen faa teg ni leen lii ak lii ak lii ku amul carte doo dugg voilà loolu yëpp rek c'est parce que mooy yéen ci seen jëm bopp war ngeen a mën a xam ne tey bu Bassirou Diomaye Faye ñëwee fii ci Touba war ngeen a mën a xam programme bi bu baax a baax a baax ba yéen bu ngeen eggee ca bis ba cérémonie bi war a defee yëpp du ngeen ci am benn problème da ngeen dugg voilà waaye aywa xaar bam ni kat nu joon ngeen bëgg dugg xëccoo semi yi fii wala danaa dugg du ma dugg loolu dafa nekk loo xam vraiment lu suufale ci yéen ay kilifa ngeen lii dafay wàcce seen day wàcce seen personnalité ndax yéen ngan di patriote ngeen voilà waaye ña ñuy teg ci buntu bi mënoo xam ñan lañ voilà mënoo xam ñan la voilà kon lii daal wax dëgg yàlla ñun buñ sañoon dootu leen dal daal muy Cheikh Bara Ndiaye ak Mara Niass ndax yaakaar naa ne bu dee xeex rek ay ndaanaan ngeen wax dëgg yàlla ay vrai patriote ngeen voilà te garde yi moom yaa ma gën a xam voilà ndigal la ñuy wéyee bu dee ay semi tamit ndigal la ñuy wéyee kon yaakaar naa ni ndax attention dafa am ñoo xam ne amuñu accès ci internet voilà comme siiw ngeen dëgg la am na ñoo xam fi mu toll nit ki lu mu siiw am na ñoo xam xamuñu ko voilà day am parce que am na ñoo xam ne amuñu accès internet amuñu jot ci internet pour dem ci internet saa su nekk voilà bu dee nag ñi nga xam ne saa su nekk am nañ accès ci internet buñ gisee Cheikh Bara Ndiaye dañ Cheikh Bara Ndiaye dee ngi nii buñ gisee Mara Niass dañ ne Cheikh Mara Niass dee ngi nii voilà léegi nag bu fekkee dafa am loo xam ne mooy tax nga dugg loolu voilà bu fekkee dañ ko war a wut da nga ko war a wut voilà waaye nag xëccoo xiiroo ŋaayoo yooyu moom wax dëgg yàlla daleen ko war a dépassé ndax yéen moom wax dëgg fa yàlla ay kilifa ngeen te am ngeen respect ci nit ñi am nañ respect ci yéen kon yaakaar naa ni lii moom beneen yoon incha allah du leen dal